yàlla mu ne téere bii ñu wàccee alif laam bii dalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin gis nga mu ne ak njub la lil muttaqin ngir ñi am jom waaw lil muttaqin ngir ñi am jom fële waat mu ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxun ba tey xëy na ngeen am jom bu ngeen ooree normal alhajju ashurun maalumatun fa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuq wala jidaala fi lhajji ah daf caa wax ci biir wax ji ne wa tazawwadu inna xayra zaadi taqwa wattaquun yaa ulil albaab ne ay waay am leen jom waay waaw fii ku fi jaar ñu dóor la nga dañ fiy jaar te ki lay dóor mënoo fexe ba lim lay dóor nga not ko wala nga gañe ko ba pare nga ne da nga fay jaaral suba parce que kon amoo jom waaw da ngay gis koo xam ni ndeysaan tuxkatu cigarette la waaye ñàkk na joma ñàkk jom ba cigarette bee ko moom waaw ni ko cigarette bi moomee mooy cigarette bi def naan ko tux ma mu ne ko non non fii Tuubaa dañ fiy texe tux fii suñ Tuubaa bëggul ko tux fii moom du ma la fi tux moom mu ne ko non da may tux nag mu ne ko waaye tuxuma la waaye itam nag ah fii Tuubaa la xanaa doo dégg yow yaa ngi wax mais buñ ma fi gisee luñ may wax mais non xanaa Baay Faal yi dañ may rey fii dañuy fi tere ko fi tux ah jamono boobu ba léegi tudd ko yàlla de pourtant yàlla moo la tere tux suñ Tuubaa dégg ko yëg ko moom mu am jom moom suñ Tuubaa dafa am jom ba pare daal jom gi mu am nag mu daal ne kon nag bu fi kenn tux ci biir jomam jooju nga ne non kon Baay Faal yi dañ may kii quoi léegi cigarette bi na léegi nag nu ñu def nga ne ah man daal du ma la tux moom mu ne la non non da nga ma tux nag bi la cigarette bi gënatee nga ne ko léegi nañ dem Mbàkke ay waayam Mbàkke yàlla néew fi xanaa nañ dem Mbàkke ma tux la nga dem ba Mbàkke daal di koy tux daal di ñëwaat ndax lan fee Baay Faal yi fa nekk te Baay Faal yi nekkul Mbàkke waa Baay Faal bu mag baa nga Mbàkke Baay Faal bu mag baa nga Tuuba te mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ah waaw jeex na law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amsaalu nadribuha linnas laallahum yatafakkarun wallahu alladi la ilaha illa huwa alim alxayb walshahadati wa rahman rahim wallahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alqudus salaamu almuminu muhayminu alazizu jabbaru mutakabbiru subhanallah amma yushrikun wallahu alxaaliqu albaariu almusawiru lahu alasmaau alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa azizul hakim kooku ku koy yab da ngaa amoo jom kii ku ko dig ku koy yab rek amoo jom jabbaar nee na maay njàccaar mi maa not ñëpp féete ñëpp kaw di waahudul qahaar te kenn féetewu ma kaw tabaarkàlla émission bi tabaarkàlla ñi ngi ziare mbokk yi ñi ngi seetaan soxna Adja mi ngi def ak ñun direct ak Ablaye Etali waaw tabaarkàlla ak Ablaye Etali mi ngi ak direct ak ñun émission bi tabaarkàlla ak mbokk yu bëri tabaarkàlla maa ngi gis seen affaire yi ak Serigne Fallou ca Fallou ñàkk ca Bambey mu ngoog Fallou ñàkk ca Bambey mi ngi en direct ak suñu techniciens yu xarañ yi tabaarkàlla ba ci Massamba moom itam mi ngi ci Kalma Ñangaani tabaarkàlla borom kër gi soxna Fama mi ngi ñuy suivre ak suñ jànq bu am solo bi togg lu am solo di ci dimbalee ak borom café gi tabaarkàlla Sassa mi ngi ak ñun direct tabaarkàlla ak directeur monsieur le directeur gisee ñu ngi koy siyaar tabaarkàlla ngi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen wóolare oustaz Babacar Ndiaye en direct ak BN TV Sénégal kon kooku di cigarette nga dem ba Mbàkke tux ko fa maam Alaaji Malik nee na bu ko kenn tux ci sama dëkk allahu akbar maam Alaaji Malik nee na bu ko kenn tux ci sama dëkk soxna Adja allahu akbar boo demee maam limaamu lay nee na kuy tux cigarette bu nit faatoo dimbale ma rek yow muy tux bul jàpp ci jaat gi allahu akbar cettt waaw nee na bul jàpp ci jaat gi mukk Cheikh na Tidiane Sarif daan ne kuy tux cigarette bàyyil ma fi sama tarixa bul laal sama tarixa ñu ne ko lu tax mu ne bis dana ñëw jamono nangul ma lu tax mu ne yax moom am na garab gu bon guy génne gaz toxique ndax minorité de qualité la borom bi soxla mais pas majorité ndax majorité bi li ñuy def ak li ñuy yàq ci kaw suuf
ak musiba li ñuy def yàlla nee na il faut ma parqué leen wa tammat kalimatu rabbi la am la anna jahannam min al jinnati wan naas ajmain nee na il faut que ñu mos jahannama parce que li ñuy yàq dafa ëpp waxoon naa leen laa tufsidu fil ardi bu leen yàq suuf si ba'da islaahiha suuf si dafa laab ñu defar ko mais tey ana tey